rajo bi jaamu seeni soxla. li ci yéenekaay yi Abdoulaye Bob yegg si nañu ci xibaaru yéenekaay yu bari na xëyandoo tey rentrée solennelle des cours et tribunaux njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye moo ko jot a jiite démb rafetlu ndaje gi ni mel waaye nag dikkat na ci mbirum yoon solos gi nga xamante ne yoon am na ko njiitu réew mi xamle ne yoon ak yoonal lu am solo la ci réew moo xamante ne bëgg ngaa jëm ca kanam waaye nag dikkat na ci li nga xam ne mooy waxtaanu démb jëmoon ci am sañ-sañu grève waaye nag nañ ko teg ci yoon salfaño ga ca war gàccee am say su ne loolee la ñu war a mun a moytu maanaam sañ-sañu dem grève waaye nag bañ cee rax leneen wala boog gàllankoor li askan wi bokk bu ñu sukkandikoo ci njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye yéen a bi du Sud Quotidien génnagul ci googule rentrée solennelle des cours et tribunaux atum 2025 yéen a bi ne waxtaane nañ fa mbirum yoon daanaka càmbar nañ ci lu bëree bëri njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye wax na ci jàpp ne tamit am sañ-sañu dem grève daanaka warta tax nga mun a lor ña ca des ak ñeneen Mamadou Seck moom njiital bâtonnier ordre des avocats dikkaat na tamit ci li nga xamante ne solos bés bi ne lii di justice daanaka ngëm la ak administration bokk na ci waxtaan ci ay poñ yu bëree bëri yoo xamante ne war naa mun a jëmee kanam justice su Sénégal yéen kabi di l'info fala desandi justice yéen kabi ne ak yelleefu am dem grève ak paix sociale yéen kabi mooy ponk yoo xamante ne dem bu njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye jot na ci àddune dem grève mu ngi ci constitution bi naam waaye nag nañ ko doxale ci anam yi gën waroo salfañe ñenn doxalinu réew mi ci li nga xamante ne daanaka dañ ko tënk rek ci wàllu grève njiitu réew mi moo ni waxee dikkaat na tamit ci solos bi yoon am ci Sénégal te ñu war koo sàmm waxtaan nag juge yi jot na leen a soñ ne juge bu nekk war nga def sa wareef ngir nga mun a wàccook sa maanaam lii la war bu ñu sukkandikoo ci njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ay kàddoom ci l'info yéen a bi di 24 heures ne ndaje ma yaatu woon lool waaye nag bokk na ci justice mi ñu ne moom la ñu war a càmbaraat ngir askan wi mun cee gis seen bopp moom njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye dikkaat na ci wàllu grève ak lam ca santaane bokk na ci tamit justice mi ñu ne war naa mun a ñagaat boppam ba askan wi doyloo ko ndax ci jamono ji li Sénégal jotoon a dund ci atum 2021 jàpp 2024 kenn ñaanatu ko réewum Sénégal dund ko te justice am na ci wàllu magamag bu ñu sukkandiko ci njiitu réew mi lu aju ci ndëpp waxtaane wàllub assise de la justice bi fi amoon njuree feccay tukkee nag comité goo xamante ne moom la leen fas yéene dënk ngir ñu mun koo càmbar xool lañ ca dëxëñ ci yooyu les assises de la justice njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ay kàddoom ci yor bi ma nga woon ci rentrée solennelle des cours et tribunaux njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye discours fa lu am solo dikkaat na ci li nga xamante mooy grève yi ci mim réew ne kenn ku ne am na sañ-sañu dem grève waaye nag nañ ko teg ci anam yi gën salfañook yeneen ak yeneen warut mu ngi ci yéene kaa bi nga xamante ne mooy yor bi yéene kaa bi di turbine xëy ak ñun ci wàllu politique ak coowal téeméeri million ak ñaar fukk ak juróom yi ñu ne ca la nguur gi bëgg a sukkandiku bëgg cee sànq Farba Ngom xañ ko mbalaanu kirlaayam ba tax na waa APR jóg nañu taxaw jàpp ne duñ ko nangu benn yoon Maître Aïssata Tall Sall xam le ne xeex bi daañ ci dem ba jeex tàkk keneen ku ci addu jàpp ne tamit bésub dee bu jotee ku ci dundu doo gor dankafu nañu nguurug Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko bu ñu sukkandikoo ci Farba Ngom mi xam le ne bu waree dem kaso dina fa dem ak ngor bokk na ci ne amul lenn lu muy tiit ci Ousmane Sonko te Ousmane Sonko jotoon na sax junju askan wi ci ëllëgu Farba Ngom xamaloon ko ci añam gamu doon campagne ne Farba mi bii lay mujjee di campagne ba di doon candidat kaddu yooyu leen ak Farba Ngom jotoon na ko bamtuwaat démb ci ndaje gañu doon amal ak taskatu xibaar yi mu ngi ci yéen kabi di turbine yéen kabi di le mandat xëy dalal Birame Khoudia Lo dikkaat na ci coowal 125 milliards yi nga xamante moom la ñu luubal la mu gis moo ne daal lii baaxul ci derub Sénégal war nañ cee mun a jóg taxaw ba ñi luubal ak ñi def naka su dul noonu ci alal réew mi
jubanti mun ca am mu ngi ci yéen kabi di le mandat Walf Quotidien lañ koy jeexaleek ci wàllu boulanger yi ne ci réew mi daanaka ñu ngi dund jafe-jafe coono ci wàllu facture courant taxe douanière yeneen ak yeneen ba ci wàllu mburu mi mu ñu wàññi boobu léegi nag du ngeeneel ci ñoom ndax buñ ko wàññee ba fii daanaka lim bu takku ci ay boulangerie tëj nañu lu toll ci ñaar fukk ak juróom yoo xamante ne tëj nañu ràpp lakkatuñu mburu lii nag bu wéyee mun naa dem ba sànq secteur boulangerie bu ñu sukkandikoo ci kuréel galeen boot seen ñaxtu ci Walf Quotidien yem ak fi ñu muy Serigne Ousmane Ndiaye tradipraticien Serigne Ousmane Ndiaye nag di borom xam-xam buy faj-fajum cosaan waaye ay garabam mu di ko composé ak lii bàyyi koo ci gàncax Serigne Ousmane Ndiaye nag sunu borom may ko lool ci faj li nga xam ni mooy ndoxum siti moo xam muy bu nëbbu bi wala bu feeñ dina faj hémorroïde interne wala externe dina faj tension waaye it dina faj estomac Serigne Ousmane Ndiaye yemul foofu waaye dina faj rhumatisme dina faj góox gu néew kàttan dina faj hépatique dina faj diabète ak sciatique ak jàngoro yu bari yu doomu aadama yi di weyaale te li ci gën a neex nag mooy ay garabam lépp ci gàncax yi lay bàyyi ko moo tax boo ko dee jëfandikoo du bàyyi benn effet secondaire ci sa yaram ndoxum siti nag di jàngoro ju yaatu te sonal doomu aadama yi waaye bari ay màndarga ak ay signes yu mën a feeñe ci nit waaye it mu mën a sonal góor ba indil ko néew kàttan waaye it mën a sonal jigéen ba indil ko jafe-jafey am doom bu ngeen jokkoo ak Serigne Ousmane Ndiaye fajkatu cosaan nag bii feeñ da koy faj ba mu wér waaye bi nëbbu it da koy jeex ba mu set ci yow bu ngeen yittewoo Serigne Ousmane Ndiaye nag fépp fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi mën ngeen koo woo numéro téléphone bi ngeen mën a jote Serigne Ousmane Ndiaye mooy 78 606 02 16 bis bu ngeen jëflantee ak Serigne Ousmane Ndiaye nag ci ngeen di xam ni àdduna moo baaxoo coow rek waaye ku wéet ku ne xam nga kala man